Sénégal tey bu dee am na force spéciale bu dee am na association des malfaiteurs Benno Bokk bàkkaar la te ku ko jiite du kenn ku dul Macky Sall moom muy jàpp ay nit di tëj di leen tuumaal ay activistes ok ay journalistes ay nit ñi bokk ci société civile ay opposants comprendre nga ay imam bu ci gën a garaaw nag mooy imam Alioune Badara Ndao jàpp ab imam tuumaal ko terrorisme avec complicité journal Youssou Ndour bu xaraam bi nga xam ne kooku moom bu mu juddoo ba léegi si lu xaraam la nekk nga xam ne yàlla defalu ko tawfiix wax nañ ne bëggoon na fee aji màkka ñu ne corona bi mu bëgg a ajiwaat màkka ñu ne ku ëppale 60 ans wala ku am 60 ans doo dem màkka gis ngeen mu leer na kon kii yàlla defalu ko tawfiix wax dëgg yàlla Youssou Ndour ak imam Alioune Badara Ndao boo leen tegee koo xam ne dundam yëpp ci yàlla la ko def dundam yëpp ci jaamu yàlla la ko def koo xam ne dundam yëpp ci shayatin jàpp ay jigéen di leen sëy te takku leen yor ay doomu njaaloo yu dul jeex wax dëgg yàlla ñooñu tey buñ demee ba am benn dayo ci réew ma di jàpp ay imam di leen tuumaal di leen tëj kaso di leen torturer di leen humilier wax dëgg yàlla yow réew moomu ku yebu tiit lii ñu si jublu nii du lenn lu dul tas Pastef encore une fois te loolu Macky Sall munu ko ku dul Macky Sall munu ko Macky Sall du nit ku baax Macky Sall booy wët nit ku bon ab franc-maçon ab nit ku xaram boo dajee si boo dajee Macky Sall wëññeekul Macky Sall fi mu mon yemoon fi mu bon yem fa la Macky Sall tàmbalee di dem waaye nag dafay sonal boppam du ma wax sax ay Firawna wala ay Namru wala ay ñeneen ak ñeneen non damay indi rek ay Hosni Moubarak am na benn cheikh bu ma doon waxtaanal fan yi nee ma ñoom Égypte ñi fa demoon di jàng duñ ñemee sax tudd turam tellement que waa ji ni mu péricolosé woon dangereux gi mu dangereux woon Hosni Moubarak moo tax gars yi duñ woon sax tudd turam ay Ben Ali ay ñoom Kadhafi xoolal puissance bi ñu amoon mais xoolal fu ñu mujjee kon Macky Sall bu yóbboo mu noppal boppam waa Benno Bokk Bàkkaar lii mu bugg a installer Sénégal encore une fois du dem boobu ba léegi ne mu ngi cherché alalu réew mi ñu ngi koy saax-saaxee di sàcc suufu réew mi ñu ngi koy saax-saaxee di sàcc di séddoo parce que xam nañ ne ñoom jeexal nañ bu pare ñoom à chaque fois nguur yi bu ñu waree dem dañ koy xam moo tax lu nekk leen def di profito mais nag li mu bëgg moom Macky Sall incha allahu taala dina ko am waaye na ko leer ne moom fu mu munti nekk ci àdduna moom du ci mucc te du ñoom nee nañ pare neen li fi amoon du fi amaat incha allah bañ yegg ci boobu ba léegi mu ngi provoqué gars yi lu ëpp tuuru wallahi azim dee benn la yoon du ñaar tey imam Alioune Badara Ndao miy joxe bakkanam di wax ci ñaaw teef gi Macky Sall nekkee ak nouvel ordre mondial bi ñu jàpp ko ci loolu posone ko tëj ko empoisonné ko ba mu feebar ñàkk bakkanam tey ñii waruñ ñoo gën a gore gars yi jóg jot na luy xew mun di xew mais lii Macky Sall nekkee mënul continuer force spéciale qu'est-ce que ça veut dire force spéciale ay nit yoo xam ne yoruñu arme yoruñu dara nga jàpp sa waay di xoñañal nit yi di leen médital benn groupe benn bandi ay woyu ay délinquants jàpp 17 millions ci ay sénégalais otages di def n'importe quoi gars yi wallahi azim jóg jot na waxuma la sax moom bu dee mën na waxuma sax ay gars yi wàcc aéroport du am na Interpolam n'est-ce pas mais na def comme ni def Assane Diouf après ñu xool am na Interpolam mun na dem fu nekk ci àdduna na def loolu amul kenn koo xamante ne que nii mun na tax ñu dellu ginnaaw lu tolloog tarfatal ay ni wallahi azim amul billahi wallahi talaay combat bii nii bu fekkee nar nañoo deltu ginnaaw wala di changer suñu numéro wala di tiit di ragal dee dem tabbi safara moo ñu ko gënal
billahi wallahi talaay bis boo ñëwee pour jëm ñoo xoqatal Macky Sall jour boobu leen gën a am détermination. Macky Sall yow ñi nga àndal yéen a ragal ay dee du dara jullit ñetti dund la am dundu àddina dundu barsaq dundu yowmal xiyaam yëpp yërmande yàlla leen fa yaakaar. qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. dama ne